salaam alaykum. Waaw grand doy baan, ngi leen nuyu bu baax di leen ziar, di leen masawu coono, di masawu coono suñu bopp, di masawu coono aduna yëpp, te xam ne fi mu nekk nii moom sikkima lakkandoo, sikkima lakkandoo, sikkima lakkandoo. Te tamit metti na trop, metti na trop, waaye nag tubaab bi nee na mieux vaut prévenir que guérir. Te ñun waa Sénégal dafa mel ni dafa am ba tey lu ñu desee xam quoi, que ni setante la taxuñoo dégg, teg suñu bët taxuñoo dégg, mais dund moo ñuy tax a dégg. Dund mooy lan? Mbir mi agsi ci yow ba dal la wala mu dal ku la jege, te loolu day fekk si trop tard. Feebar bi laaju loolu, ndax boo xoolee ñaari weer ñetti weer si ginnaaw da nga ko doon dégg ci dëkk boo xam ne si sa diggante ak moom ay kilomètre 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 la, te xalaatoo woon ne dina agsi ci yow, ba jékki-jékki di ko dégg ci yeneen dëkk yu gën a jege, ay France, Italie, Espagne, muy law di dem rek nga jékki-jékki ba dégg ko sa biir dëkk, mais kon xanaa jóg jot na. Waaye loolu yëpp daluñu ba tax ñun Sénégal nañu gën a góorgóorlowaat, gën a mobilisé wu te moytu coronavirus. Wax dëgg yàlla man de ku ma déggal te déglu ma di nga fagaru ak loo mën. Suñu mënoon a toog suñu kër yi ñun ñëpp pendant 2 mois ba lépp situation yëpp réglé, billahi ñu def ko. Waaye nag li may li sama morom di mën man dama ko mën, ndax ñëpp bokkuñu. Waaye nag mbir day toll foo xam si faaw ñu sacrifié wu. Sacrifié bi mooy lan? Pour ñu sacrifié wu ba ñu yóbbu suñu bokk ci niveau boo xam si bu boobaa bu ñu amee añ duñ ko lekk, bu ñu añee reeb duñ ko lekk. Ndax ku wér ku ne di nga lekk di nga naan, waaye ku wérul dootala lekk dootala naan. Te boo wéree it ñaan nga yàlla wérle, wérle mooy lan sa dëkkandoo sa mbokk sa xarit am bi jàmm. Kon ñun waa Sénégal dañu war a gën a góorgóorlu, rawatina population bu Kër Massar gi nga xam si fa la dëkk di fa yeewoo. La fa nekk désordre la désordre désordre. Tey finalement sax xaw nañu jël ay mesures yu xaw a sévère tuuti, xëy nañ tëj marché bi dégagé ambulant yi yëpp, mais ba tey loolu doyul parce que feebar bi nekkul ni dañ koy dàq ci mbedd mi mu dugg ci biir kër yi. Ñun nit ñi ñoo war a conscientiser suñu bopp, defaraat suñuy toogaay ba nga xam ne si lenn lu ci nekk rek ku ci nekk da koy jàppee sa yëfi bopp. Suñu defee loolu rek ñun ñëpp li ñuy song dinañ ko daan. Mais nag li ma la wax rek moo ci nekk, sénégalais xamul seetaan di gis, xamul dégg. Moom dund lay xam, piqûre bi faaw nga ne ko tuut mu door a sentir ne lii piqûre la, te loolu baaxut. Feebar boo xam dañ lay téye 14 jours pour mu door a réagir, kooku suy wàlle mën naa wàlle 100-200 personnes ñu door a xam ne dugg na fii wala génn na fii, te loolu baaxul. Nañu moytu, nañu jël suñuy matuwaay bu baax a baax, nañuy jël suñu matuwaay. Maa ngi tamit remercier monsieur le maire Moustapha Mbeng, bëgg na trop Kër Massar, mais Kër Massar dafa naqaree defar. Parce que nekkul ni ñu fi nekk rek ngay defar, mais étranger yi xëy dugg ci Kër Massar di wuti lu ñu am moo bëri. Marché yi mujj yi njëkk a tëj ñi yëpp biñ leen tëjee xaaj bi yëpp Kër Massar la ñu wutiwaat. Pour man de suñu dee jël mesure bu mesure yi dee 150 yi war nañ ko jël sàmp ko niveau de Kër Massar rek. Ndax foofu lay xëy dafa yeewoo ak li ne ci ginnaawam di génn di jaar Kër Massar di war a génn si trop. Grand ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax, yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla dolli ñu sutura bu baax a baax. Merci beaucoup.